asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñi nga xam ne dañuy baaxoo di seetaan TN TV ñu ngi leen di dalal ci seen nouvelle vidéo di la wax dal jàmm ci sama seen YouTube soo abonné woon mën nga abonné comme nii c'est simple nii lañ koy defee dangay bës cloche notification bi nga abonné commentaire aimer parce que mooy loolu mooy tax vidéo yi di man di gën yaatu su ko defee benn vidéo bañ la raw ndax fii moom dañ ci dugal ay vidéo yi am solo. Nouveau président mais aussi nouveau gouvernement ginnaaw bu ñu falee Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République moom mooy moo toftal kii ñuy wax Ousmane Sonko mu nekk premier ministre kon sama gars yi réew mi war naa mën a neex ci loolu noonu ñu indi leen benn vidéo boo xam ne mu ngi xewee fële sa Joal gars yi ñu dem xool ko dem ñëwaat. li gëj na fee am Fatou Adja Fatou wax leen Bassirou Diomaye li gëj na fee am. ne ko keroog bu ñu bàyyee Sonko la ko bu ñu am ay projet. Mbadou ñëpp kontaan. waaw wax dëgg yàlla. laa ilaha illallah. ba timis. laa xale yal na leen yàlla lafal cat yal na leen cat seexlu. macha allah li gëj na fee am. Amadou Diagne gëj na fee am de. lool sax la ilaha illallah li gëj na koo gis. waaw macha allah. waaye dañ ma ñëw sànni ay xottu bi doon rek. waaye depuis Bassirou toog ba léegi. non géej gi changé na de. macha allah. waaw yal na leen yàlla lafal cet. billaay yal na yan bi oyof seen kaw yaag Sonko. ak sama xaritu bopp Guy Marius Sagna Mohamed Sagna billaahi kooku maa ko bëggal sama bopp. voilà sama gars yi kon ñoo gisoon vidéo bi nii la demee mais est-ce que xam ngeen kan mooy docteur Mabouba Diagne. docteur Mabouba Diagne mooy ministère bi yor wàllum mbay mi ak lu jëm ci lekk gi ak wàllum jur gi ngeen nga mën a xam dëgg-dëgg nag kan mooy docteur Mabouba Diagne ñu dem seetaan documentaire bi ñëwaat. Mouhamed Ba daa am lu mu bëggoon doole ah. Mouhamed mais ministre bi ñu dënk élevage agriculture nii. waaw présenté ñu ko tuuti. laa ilaaha illallah. élevage agriculture. waaw ba mais kooku wax naa la ko. mooy Mabouba Diagne nouveau patron du ministère de l'agriculture. kooku au moins il a fait 20 ans. très bien kooku moo exercé pendant 29 ans. dans différentes régions en Afrique. loolu wax naa la ko sax. léegi waxaale turam comme ça ñu waraale fotom. docteur Mabouba Diagne. da ngay fotom da ngay fotom. docteur Mabouba Diagne dinaa ko envoyé. waaw yónnee fotom comme ça ñu teg ko ñu ràññee ko. wax naa la ko sax bi métal yoo xam nga docteur Mabouba Diagne. docteur Mabouba Diagne. non miinu ma ko. non xam nga 29 ans dans différentes régions en Afrique. waxuma différentes régions. il parle l'italien, l'anglais, le français, le wolof. nekk vice-président chargé des finances et des services institutionnels à la banque d'investissement et de développement de la CEDEAO et BIC également. nekk également koo xam ne il a eu son doctorat en Allemagne ci benn université allemande. il parle allemand aussi. moom ci jëm boppam. je pense. mais en même temps aussi nekkoon na benn envoyé ak fi nga xam ne moo di banque bi liggéey dans le cadre de l'agriculture, de l'élevage, de la souveraineté alimentaire, occupé ay poste directeur régional trade et développement banque bu Kenya, chargé également de la couverture des structurations de transactions île Maurice, Comores, Seychelles de la République démocratique du Congo, Madagascar, Soudan du Sud, Mozambique, Angola. Et en même temps également, il est titulaire d'un doctorat en gestion financière, en optimisation des portefeuilles de l'université. bii de moom turu allemand la mënuma ko lire. waaw tëb ko am aussi maîtrise maîtrise en mathématiques financières de la même université ca Allemagne. nekk en même temps aussi maîtrise en mathématiques appliquées et en informatique de l'université Gaston Berger de Saint-Louis. mu nekk fi Sénégal. il est également titulaire d'un diplôme de 3e cycle de centre international de physique théorique professeur Abdou Salam des Nations Unies. mais kii moom fu mu làkk woon ba tey. ba pare en même temps aussi. en même temps aussi. jaar na tamit Italie jaar na tamit Italie jaar na également Italie am fa benn formation. dans les plus grandes universités en Italie. donc su ko gisee kii dafa dooree Sénégal ci université yi gën a mag Sénégal. IGB non déglul ma rek. dafa toj IGB. génn IGB wër Afrique. jaar Afrique centrale Afrique du Sud. dem Allemagne. laa ko génn jël vol bii xam nga ci bateau bi la jaar parce que bii maanaam moom dafa jaar ci oto jàngi jaar ci gaal jàngi jaar ci bateau jàngi jaar ci roppalaan jàngi
voilà suma gars yi kon ñoo gisandoo kii mooy ministre bi yor mbay mi ak jur gi ak dund gi. mais gars yi est-ce que xam ngeen kan moo nekk actuellement ministre des forces armées mooy ki nga xam ne moo wóotu général Moussa Fall kooku mooy général Birane Diop. kii mooy général Birane Diop. une petite vidéo. gis nga kilifa kenn du ko caaxaan su la yàlla jëlee te gënoon nit ñi gënoo leen a ëpp xam-xam yàlla rek moo décidé ne man maa lay jox lii su la ko joxee da ngay góorgóorlu toppatoo ñii ñu la dénk parce que seen njaboot lañu liñ la jox pour que mu jëm ci ñoom soo ko yokkul bu ko wàññi ku ci ne da ngay xalaat ne lii may jox soldaar yi su fekkoon ni jox nañ ko samay doom est-ce que dina ma neex nga ne waaw nga ne kon baax mais su fekkee ni yow suñ la lii ngay jox soldaar yi suñ ko joxoon sa njaboot du la neex waroo ko jox soldaar yi ndax soldaar yi sa njaboot lañ c'est très important te ku toppatoo njaboot gi la yàlla dénk yàlla dina la topp ñëpp la nag du man rek caporal ay soldat lañ ko dénk su leen toppatoo yàlla toppatoo sergent ay caporaux lañ ko dénk ak ay soldats su leen toppatoo yàlla toppatoo commandant bi dañ ko dénk ay capitaine lieutenant ay adjudant chef su leen toppatoo yàlla toppatoo adduna c'est pas compliqué c'est comme ça que ça se passe le général là aussi su toppatoo armée bi ñu ko dénk yàlla da koy toppatoo mais su ko toppatoowul yàlla seetaan ko donc ku ne na def li ñu ko war a def ku ne na toppatoo li ñu war a toppatoo nit suñ nee na da ngaa jiitu da ngay fàtte sa bopp jiite mooy yow bokkatoo ñi nga jiite ñooñu ngay toppatoo yow yàlla moo lay toppatoo mais soo jiitoo ba pare bëgg yow sa bopp rek ngay toppatoo loolu baaxul soo jiitoo da ngay toppatoo ñi nga xam ñoom lañ la dénk ndax ñu ngi ci jàmm ndax ñu ngi lekk bu baax ndax suñu feebaree ñu leen di faj ndax suñu amee ay problème seen kër kan moo leen di toppatoo loolu mooy jiite ok loolu lañ ñu jàngal dañ ko appliquer voilà bonne journée. À la prochaine. yàlla def na man mi maa ngi jeexal ci sama carrière bu armée mais àdduna du armée rek li ñu mën a def ci àdduna bari na feneen fu ñu mën a ne xam leen ni suñu xel ak suñu xol du jóge ci yéen ndax ñun lépp li ñu yàlla jox ci armée la ko jàllale. donc fu ñu mënti ne ci àdduna suñu xel ak suñu xol mu ngi ci armée yéene yu baax ak ñaan yu baax pour que mu rafet nag il faut que militaires yi wane ni ñoom ay modèle lañu mënu leen a parfait ndax ay nit rek ngeen wante nag mën ngeen a góorgóorlu ba exemplaire. kon gars yi vidéo yooyu lañ leen indiloon tey mu nekk ay vidéo yu am solo kon ñu leen di wax ngeen gën di wéy di abonné bés de cloche de notification bi commentaire ay partager surtout ngeen yokk ñu doole su ko defee kon ñu leen jox dig daje ci beneen vidéo